bismillahi rahmaani rahim qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawil wa qalbi arsida. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Cheikh Alaaji Yanda Bey Papa Gueye, sa mbokkum taalibe, sa mbokkum deret moo lay nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay di ñaan ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba yéen bi yàlla na woyof toy. yow nag dama la bëgg a indil tuuti ci sa maam Cheikh Ahmadou Ba. li ab tënk la ci dunduk Cheikh Ahmadou Ba. Cheikh Ahmadou Ba sa maam Cheikh Ahmadou Ba mi ngi gane àdduna 1860. waajuram wu góor mi ngi tudd Malick Fatma Gueye, waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Kumba Bakary Gueye. bi mu feeñee jamono ba dal jàng jot ci moom mi ngi jànge alxuraan ci ku ñuy wax Serigne Babacar Diagne. diggam ak Serigne bi nag moom ay sër rek la doon jaay ànd ak wala réem ñëw fekk sëñ Tuubaa ci ma xambaakol mu nuyoog moom gis leeru sëriñ bi gand ko mbalaan yi mu yor di ko jaay ay sëri rabal la rab yi daan rab di njaago ay sër di ko jaay mu yëkkati benn sër ni ko am ma sarax la sëriñ bi ni ko duñ lekk sarax addiyatu rasul la ñuy jëfandikoo. mu dem ba ca suba sa leeru sëñ Tuubaa gi gand ko mu del ci waat yem ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. sëñ Ndaam Abdourahmane ñëw ci sëñ Tuubaa ni ko ñaari fare yi fi ñëwoon kenn ki delsi na nee na dafa bëgg a ànd ak yow. sëñ Tuubaa ni ko Abdourahmane àndal ak moom ba ne wax ko ni ñuy àndeek man ndekete kon sëñ Tuubaa dafa am nees di àndeek moom. mu ñëw wax ko lépp mu ni ko mën nan ko. mu daal di jaayanteeg sëñ Tuubaa foofee nekk numéro 12 ci njébbal. waaye ba mu xëyee suba nag ba jaayanteeg sëñ Tuubaa ba ñëw dafa xëyaat dellu si waat nag war aw fas yore ak fetal. fas wi sàll wi Lat Joor Ngoone Latiir ko joxoon dafa silwise woon si maam Cheikh Ahmadou Ba mën a fetal daan na la woon. fetal gi mu yoroon Ibra Fatim Saara ko joxoon ba mu xëyee del si sëñ bi di ko Ahmadou Ba ñaar yi nga yor nu mu demee xam ne lépp sàll wii day Lat Joor Ngoone Latiir ma ko jox waaye fetal gi Ibra Fatim Saara ma ko jox sëñ Tuubaa ni ko delloo leen ko mbéréŋaan ak la muy béréŋ lépp sobe la mbéréŋaan ak la muy béréŋ lépp sobe la mu delloo leen ko. bisub alxames la ajjuma ja gaawu dibéer mu war a ànd ak Seexul Xadiim dellu Mbàkke Kajoor ñëw tàggu ndeyam Kumba Bakari mu ni ko ku tàggoog nit dimanche du ngeen gisewaat. yoon wi yàgg nanoo nit yàlla jëf jox la ci ab cër maanaam ñu seexal la ku ne di wax waaye sa maam Cheikh Ahmadou Ba ndeyam Kumba Bakari sax moo ni ko ku tàggoog nit dimanche du ngeen gisewaat mu ni ko bu leen ñaaw ci lii ma gis kii ma gis kenn mënut a teema ànd ak moom comme pas-pas day daal di dugg te booba mi ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom ndax 1860 la feeñ jamono dal jàng waaye 1885 déet 1860 la feeñ jamono 1885 mu jaayanteeg Cheikhul Khadim te ma xambaakol ba mu àndeeg sëñ Tuubaa ci pas-pasam bu réy boobu ndeyam sa maam Kumba Bakari dem woowi doomi ndeyam ju ñuy wax Almeeru Njaay ni ko
bu ko bàyyi mu bambawu ji booba nit bu masaan jébul da naan daa bambawu ji sa maam almeeru ñëw ni da koy jël si seen ñaari yaay bokk ndey mu ni ko dama lay jël si ndax duma la bàyyi nga bambawu fekk ko Mbàkke Kajoor mu ni waaw man ba ñu maa dem ndax yow sama mag nga boo ma jël see damay dem waaye nan dem ba ci ki ma fi indi woon ki ma àndaloon ñu tàggu ko sa maam almeeru sëkkatal sa maam Cheikh Marouba mu jub Cheikhul Khadim sa maam almeeru tànki damm mu mel ne ku paralysé sëriñ bi xam na lépp ndax malaka nii dunya wa uxra samadu maa ngi ndekoy lixtaaroo muhammadu adduna ak àllaaxira la yàlla teg ci loxoom bi mu ñëwee nuyu sa maam Cheikh Marouba nuyu Cheikhul Khadim sa maam almeeru raam jox loxo Sëñ Tuubaa da anawul lu luñ si te ndongole mu ni ko damay jébbul si te noonu daf ko doon jël si Sëñ Tuubaa ni ko bismillah mu tàllal loxo yi Sëñ Tuubaa jébbulu ci Sëñ Tuubaa sëriñ bi jël ay loxom teg ko ci loxo yi Cheikh Marouba ba léegi ay doomam doomi Cheikh Marouba ay seen sëriñ Cheikh Marouba nekkoon sëriñam la sëriñ Fallu ibnu Cheikh Mourtada wax yabal doomam ni la li ma la wax naa la ko boo ko doxalee mu dox soo doxalee mu dox te bu doxee da nga ci am ndam waaye bi ko sëriñ bi defee noonu dafa jaaxle almeeru sëriñ bi ni ko xanaa leen def dalaa jaaxal mu ni ko waaw ndax sama ndeyam ak Marouba maam ak Marouba te rewuma Sëñ Tuubaa ni ko ku jiitu fi ñun rek mag kon ku jiitu fi Sëñ Tuubaa mag loolu la yàlla dogal sëñ Daam Abdourahmane nag nekkoon wëllëreem ndax moo ko waxoon ni ànd ak Cheikhul Khadim mu ànd ak sëriñ bi bay ay bokkam bay lépp tërbiyewu ji ba ni ko sëriñ bi gërëmee mu dellu ci ay bokkam bi muy ñëw ci sëriñ bi di jébbulu booba moom 25 ans rek la am waaye ñetti at yi demeel Sàmba Lawbe yilif Kajoor la liggéeyal Cheikhul Khadim sëriñ bi daal di koy def ci moom li muy def ci moom mu dem ci ay bindeef nekk moom ak ay bokki taalibeem ñuy jébbalu ci moom mu leen nangul ak njébbal daan ànd ak njàngalem sëriñ bi la daan def ci ñoom ànd ak sëriñ bi ngir ak bëgg nag ak xemmem sëriñ bi ba tax na bi sëriñ bi di liggéey li Moustapha sallallahu alayhi wa sallam 1895 le 21 septembre boobu wax na ne ñaar la Sëñ Tuubaa mujj a waxal muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine wal Mouridaat ak Cheikh Marouba parce que bi Cheikh Marouba Sëñ Tuubaa dina ko Marouba loo bëgg mu ni ko ànd ak yow mu ni ko ànd ak man yàqule xaj na ci mu ni ko man ànd ak yow te yàqule sax jaral na ma ko bin embarqué sëriñ bi fii ci Ndakaaru nag bato bi daw ba gisatul sëriñ bi la rangoo ñu commencé fas ci sikkim bi mu nu yoonu murit taxawoon na jës boog moo ay boobu mu xaddimaat xaside yi jub sëriñ baa ngi nii tey ñuy yóbbu bi ko sëriñ bi ne Marouba fi mu taxawoon ci suuf si da doon yëngutu ñu ko Marouba demal nga toog Tiwaawan fa ma leen di joon nga toog fa tukki bi lu mu yàgg-yàgg siggil ndigaale sa sëriñ ba nopp du ko dégg bët du ci tege kon loolu sëriñ bi moo ko garanti moom daal Cheikh Alaaji Yanda moo lay bëgg a xamal ni la yoon wi nag du dem la baaxoo waaye yow de ki la ko def kum ko def boo ko doxalee mu dem ba ni sëriñ bi liggéey li Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ba ñibbisi bi mu ñibbisee di dem gànnaar bi mu jógee Touba Toul jóge noonu jaar ci yoon moowu ba ñëw Tiwaawan bi mu tolloo kër Cheikh Marouba dañuy Marouba de fii de soriwul këram fekk mi ngi tolloo kër Cheikh Marouba fa la jullee yoor toggaloo ko fa laaxu Dakar mu togg laax ba bàyyi Aliou Fall yenu ko ñu fekk Sëñ Tuubaa ci gaar bi turki dara bi mu solo la gungee Sëñ Tuubaa gànnaar fekk yoroon na fas wu rafet commandant Tiwaawan commandant Kablaani fay na ko ci fas wi juróom-ñaar téeméer mu ni ko junni laa koy jaayee jox sëñ Bamba mbaa ma jox fas wi sëñ Bamba waaye junni bi di toj bi commandant Kablaani di booba commandant ko moo nekk Tiwaawan mais bi commandant Kablaani di wutlu ay fas nag commandant ko xamal ko ni ko ku ñuy wax Marouba yor na fas wu rafet fii ma fay ko ci juróom-ñaar téeméer waaye mu ni junni la koy jaayee waaye bu dugg ci seen nopp sëriñ boobu nekk gànnaar rek
da nga ci jot fekk booba sëriñ bi yeewi na ko ba ñëw ndar sëriñ bi yabal sëñ Mandumbe ni ko dabal Marouba nekk na indi fas wa sëñ Mandumbe ñëw dab Cheikh Marouba fekk ko ndar ñu jëlaat fas wa delluwaat gànnaar bi ñëwee sëñ Tuubaa ni sëñ Mandumbe ni ko sëñ Tuubaa dama sant ndigal ma ñëw ci yow ndigal li antu ma bëgg ñu fasante kóllëre mu ni ko nan dem ci sëñ Tuubaa mu seereenu keroog bi ñu demee ñoom ñaar sëñ Tuubaa ni leen danaa leen séeréel kóllëre gi ba àjjana moo tax keroog ba mu wàccee ab liggéey la 4 mars 1940 nag mu ne ajjuma laa fi bàyyi ko waaye su ma fi bàyyi ko na ngeen ma yóbbu Touba waaye 19 personnes ko yenoo Tiwaawan la 4 mars 1940 guddi ajjuma googu mu wàccee ba seddi ajjuma ñu yenoo ko Tiwaawan 19 personnes sama maam Abdou Khader moo nekkoon ca bopp ba daas jaasi ba mu ñëw mu roof ko ci biir maam ñi ngi ko yenoo alxamis ajjuma gaaw dibéer altine lan ak si Touba bin accès avant ñuy agsi Cheikh Moustapha yëg ko ci baatin woo sëñ Mandumbe ni ko Cheikh Marouba ak sëñ Touba danoo fasante woon kóllëre ca gànnaar te sëñ Touba moo leen seere woon ni ko bismillah mu yenulu ko mu wut téeméeri góor ak ñaar fukk Cheikh sëñ Modou Xabaan ni fukk yi ñeen fukk yi nan jaar yoonu njaareem ñeen fukk yi jaar yoonu Mbaba Garaas ñeen fukk yi jaar yoonu Daaru Muxti waaye biñ ko indee nag ba teg ko ci buntu jumaa ji buntu sow bi sama bàyyi Touba ñëw ci Cheikh Moustapha al Karim ni ko nee na woon nga tiim ko Cheikh Moustapha bi mu ñëwee jullee ko mën a fa geesu ci mbooloo mi ana Modou Xabaan sëñ Modou Xabaan wuyu ko mu ni ko Cheikh Marouba ak sëñ Touba dañoo fasante woon kóllëre ca gànnaar te sëñ Touba moo leen seere woon kon bismillah sëñ Modou Xabaan yenulu ko ñëw ba ci xabru sëñ Mandumbe ba mu dajji pavillon ba taqale seen ñaari barab ya ndax sëñ Touba moo leen woon danaa leen séeréel seen kóllëre gi ba àjjana koy rob nag am na ko wax ci biir rob bi ni Marouba baax na lool waaye ab rab rek la nu bëgg a dajji xabru sëñ Mandumbe bi dugal ko ci biir sëñ Modou Xabaan geesu ko ci kaw ni ko yoonu sëñ Tuubaa yi xamul judd quartier la garaat la xam kon li la sëñ Fàllum sëñ Murtala wax xamul ab juddu quartier la garaat rek la xam boo ko doxalee mu dox kon ñoo ngi yem ak yow foofu bu ëllëgee juddu gala la sa maam Samba Diarra ak sa maam Cheikh Sadio yi dikkat bu ëllëgee ñu dikkati ci Cheikh Omar waaye daal na nga seere ni soo ko matul woon sëriñ bi du la ko def soo ko doxalee itam mu dox sëriñ bi du maye ba noppi di nangu du taa ci barab mi ba noppi di ngiis waaye yoonu sëñ Tuubaa bi Cheikh Alaaji Yanda Bey xamulub juddu quartier la garaat rek la xam garaat nag boo liggéeyee ci quartier bi ban tappal la ko yaa ko moom allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëñ Touba jërëjëf sëriñ Touba jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtala jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtala jërëjëf sëñ Fallou sëriñ Mourtala jërëjëf sëriñ Fallou sëriñ Mourtala jërëjëf sunu ñaari waajur jërëjëf sunu ñaari waajur jërëjëf Cheikh yi sëriñ Touba yi jërëjëf Cheikh sunu maam Cheikh yi sëriñ Touba yi jërëjëf Pape Gueye waxal nga ñu lu ñu mënta waxal sunu bopp ceet sëñ Touba dégg na ko ca lii nga wax téere la kenn mënu ko weddi bon nag dañuy sant yàlla di sant yonent bi di sant sëñ Touba di ñaan si barke sëñ Touba noonu nga ko waxee sëñ Touba defal leen ñu ko lu ëpp suñu jor ci barke Muhammad Rasulullah sama bokk koog nag askan wi ndax li ma doon liggéey sëñ Touba ci turu askan wi laa ko doon liggéey ci turu askan wi laa ko doon woote bon lu ma si am rek maak askan wi ñoo ko bokk di xamal askan wi ni leen liggéey bii du maa ko liggéeyloo sama bopp liggéey sëñ Touba la du maa ko xalaat sëñ Touba ko xalaat du maa ko def sëñ Touba ko def buñ ko jàppee noonu rek mu dox buñ ko jàppee leneen nag du tee mu dox ca ku yéex a ñëw da nga am retard ndax biru sëñ Touba mel noonu sëñ Touba la mu defaloon sunu maam ya ba léegi lay wone ni jógu fi pëstee fa koy def ndax maam yi ñu ko liggéeyal li nga ne garaat buñ la ko takkalee jeex na dañoo toll si takk garaat ndax sunu maam yi ñooñu ko liggéeyal kon nag alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad Pape Gueye daal sant nan la gërëm nan la noonu nga ko waxee rek
noonu moo fi sa wàll si liggéeyu sëñ Tuubaa bi di tax nit ñi nga xam ni am na ñu xamuloon nga fexe bañ koy xam di ñu leeralal li ñu xamuloon loolu fuy sëñ Tuubaa gi si nekk mënuñu la ko wax kon nag yàlla na ko sëñ Tuubaa fayal di la xam ne noonu rek lañ koy woowaat askan wi ñu ànd liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey sëñ Tuubaa nag dañoo toll si siècle boo xam ne am na ñoo xam ne da leen xam-xam nañ ko di ko benn waay waxe rek képp koo xam ni da nga doon liggéeyal sëñ Tuubaa ci liggéeyal sëñ Tuubaa rek tax laa jóg siècle bi sag yokkute rek nga see gis képp koo xam ni la nga doon liggéeyal sëñ Tuubaa daa am leneen loo see booleet sëñ Tuubaa moom am na fulla joo xam ne ni ko sëñ Muntaxa waxe rek kon nag yàlla ñu yàlla boole si ña dëggal ca tegu si yoonu siraatal mustaqim te nangoo liggéeyal sëñ Tuubaa ci yéene ko ñëpp nag ñu àndandoo liggéeyal sëriñ Tuubaa ndax loolu rajo fi nekk te loolu am solo yàlla na si yàlla jàppale si barke yonent bi yàlla nañ ko yàlla boole si barke yonent bi yàlla nañ si yàlla defal lu ëpp suñu yor si barke yonent bi ci ñu góorgóorlu si liggéey bi nga xam ne moo jëm si liggéeyu jumaa ji siècle bii di jeex moo tax ñu liggéeyaat jumaa ji ñoonu ñu koy waxe rek fexe ba sunu ñaq sunu jot sunu temps sunu coono lépp dugg si liggéey bi bu ëllëgee buñ koy fàttali ko dana neex lool ba nag yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp ci barke yonent bi barke sëñ Tuubaa maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di la xam ne Pape Gueye maa ngi ñaan ci barke sëñ Tuubaa yàlla yokk wér gi yokk xam-xam bi yokk jàmm ji yokk xéewal yi ñu am ndam si liggéeyal sëñ Tuubaa ci ñu mbokk yëpp jërëjëf Gueye jërëjëf yooyu si des nag na nga fexe balaa yàgg rek nga dugal ko ndax liggéey sëñ Tuubaa la ci am na loo xam ne day yokk taalibe yi jërëjëf kontaan nañ jërëjëf